khasside itam lu nek man nako jural nit ci yiwi tay ak yiwi ëlëk waxna jang katam bi ndon wax buuna nda ko jangal ci ndiarim bi mu faato seigne douat dafa genné parakal bu wax tal ne nañ ko ko sangé wax ne yaronte bi sallallahu alaihi wasallam moko ko jox moko rafatalé da da xamné yeen ñi fété wa jang sama khasside yi ko ci genn addu yoon saas yoon tim jiba saas may warlu sa cangay da ci tekne na ngeen xamni anmel yemu jëm ku ko fa fekk ñu jéggal ko kum fa fekk ñu jéggal ko baba sadi taxaw muy armel ndiaré nenañ bis dafa am soxna su faato soxna si nak ci bi mi dundu bari non lool ay ñawteef biñ ko yeggale señ bi mo nañ ko wajal ñam nañ koy wajal mel dafa xawé señ bi soññe wat fekk dañoy yonne ca ngay ñewugut bam soññe yonu ñattel ne ndax nopi gol ñu cangal day essé mo nañ ko denc non biñ ko denc ba ga ñu jaxlé ci lool defé né non ci señ bi doxale xeyna bari gi bari won ñawteef tan señ Mbacke Bisseye bi mo ñewé señ bi laaj nga néma nopi ngeen ci man ko wa mu ne xana jaxle ngeen de ne waaw mu ne malaka yermane ye dem ñoo doon soñ lool motax ma soñal ba mu ñene ne ko denc nona ba ma leen laaje lu ko waral dañ ne dafa am doomum ji mokal mi daadi wa aqlami doomum ji ko mokal ci la ko sun bam yereme defal ko ci loolem ko defal kon gannaaw day melni xass de kon yemul ci njariñ ki koy jang kep waye man na law baag ci ak njabotam ba ag fa sore daana wax ne suma noppé ci khassida na ci borom xam xam yi ñëkka jaar loolu ba tamak ci wané waw gi mbeug mu waw waye suñu noppé na borom baat yu neex yi loolu dañ ci déggen kon bëgg na ci loolu baat bu neex motax ko da jang khassida sëriñ bi daf lay fonk lool tek la fu kay moñ ci bopam daana takki ndigam diko jang diko yëkëti bim nekké ci geejgi dana tak digam top ti fas gi diko